asalaamaaleykum mbokk yi ñu am mbégte di sant buur yàlla borom asamaan suuf di kaat fii ci seen jataay Sénégal ca kanam Sénégal ca kanam wala suñu réew mi nuñ koy xalaatalee xool yi ko gàllankoor ci fànn yépp jéem leen a indi li saafara ngir réew mi taxaw réew mi suqaliku réew mi yegg fi ñu bëgg mu yegg suñu boroom dafa dogal ne ñun Sénégal juróom fukki at ak ñeent a ngi nii ñun ñoo moom suñu bopp ci tubaab yi ginnaaw bi ñu tubaab yi nootee diggante 1816 ba 1960 muy téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ay at bi ñu mooy suñu bopp ba léegi nag ñun yu bari dañ koo lijjanteegul ba bëgg tey wàllum njàng wàllum njàngale wàllum liggéey wàllum dem ak ñëw wàllum lekk wàllum naan wàllum courant wàllum ndox wàllum wér-gu-yaram wàllum mbay napp sàmm yooyu yëpp tey foo laal rek am na yoo xam ne ñun kontaan nañu si loolu nag nan lañ koy lijjantee ba kontaan si lu ñu war la ñun doomi Sénégal ndax suñu réew mi buur yàlla borom asamaan suuf daf fee def lu ne si wàllum xéewal amul dara lu manqué Sénégal am nañ géej am nañ ndox am nañu dex am nañuy jant am nañ suuf su joor am nañ ay koom yu ne ci biir suuf si te am nañ ay doomu aadama yu am xel ndax xel rek koom la day nit jëlee xelam daas ko nàmm ko jël xel mi xelli ko nàccal ko xel moomu da koy jural loo xam ni si wàllum xéewal moom mënee su ko woon a njott sax bésu ne nag dañu am gan yoo xam ne dañ fiy dikk ngir loolu ñu joxe seen xalaat tey ñu ngi si ànd ak soxna Maam Jaara Mbow Maam Jaara Mbow moom moo jiite kuréel googu di njaareem jëm ca kanam ak Tidiane Thiam moom di artiste moom ñu gën ko xam si Tige seen saafara moom tey moo fi dëkk soxna si ñu lay nuyu la dalal la ziar. maa ngi lay fay Tunkara di la ziar ci weer bu sell bi di nuyu sama frère bi ma toogal di nuyu waa Sénégal yépp di leen ziar ci weer bu sell bi waa njaareem yépp waaw di nuyu waa njaareem aussi ak waa njaareem jëm ca kanam yépp di leen di ziar merci waaw bon ñu ngi sant yàlla bu baax Tunkara di la nuyu di nuyu waa 2STV ginnaaw ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñuy ñaari wajur yëpp de mooy nuyoo mbër moom waaw nuyoo mbër di sant aussi tamit noonu la ñuy nuyoo waaw am na bu ci topp aussi di sant sama sëriñ sama wasila muy Cheikh al Islam Mawlana El Hadj Ibrahima Niass di nuyu waa Kaolack nangaan yëpp fi nga xam ne fa laa juddoo di nuyu aussi muqaddam yi bàyyi di nuyu tamit kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp nuyu bi gudd na soxna si njaareem jëm sa kanam moom depuis kañ la depuis 17 avril 2014 ñaata ñi da si bokk ay góor lañu ay jigéen wala góor ak jigéen ñëpp a ngi si am na des jeunes bari nañ Tunkara compté ngeen waaw mënuñu ko compté bari na xanaa ku si bokk du am carte de membre kay c'est-à-dire comme dañuy doog a juddu xam nga dañu bokkoon parti socialiste démissionné le 7 mars passé la ñu démissionné le 17 avril ñu monté suñu mouvement njaareem sa kanam waa léegi ku bokk si mouvement Mame Diarra dafa war a am carte de membre les cartes de membre yooyu dafay tax ñu xam ñaata ñoo si bokk actuellement suñu waxee dëgg rek war nañu passer ay 300 personnes. est-ce que ñooñu ñëpp am nañ carte de membre. non wàllu carte de membre bi. duggaguñu ci en toute sincérité. Mame Diarra nag kon da ngeen yàkkamti affaire bi ñoragul. parce que mouvement balaa ñu ko non Mame Diarra mënul ñor. daa amu leen carte de membre tamit dañuy waxtaan rek. wax dëgg ci la parce que dugal nañ suñu ay papier parce que mouvement bi li ñu motiver Tunkara mooy le problème de Diourbel parce que dañu constaté que ni Diourbel ñoom ñooy kumba amul ndey. ci régime bu mën a ñëw dañuy bàyyi en rade parce que man je suis politique parti socialiste laa doon militer depuis 96. lu tax nga bàyyi. waaw parce que dama fa sentiratul nag sama bopp. kan moo jiite parti bi foofu. à Diourbel waa nit ku baax la nag. ki ñu am actuellement moom Badra Baro vraiment nit ku baax la te ñu ngi koy encourager di ko saluer. léegi gisatoo sa bopp si PS. waaw gisatuma ci parce que ñun bu ñuy dem. dañuy dem ak engagement dem ak conviction donc boo demee nag ba sentiratoo sa bopp foofu parti socialiste bu njëkk bi nga xamoon ak léegi c'est pas pareil boo ci sentirul sa bopp da ngay génn. parti socialiste dafa dellu ginnaaw. waaw moom la ñu mën a wax actuellement Tunkara
je ne suis pas placée pour wax actuellement parce que su comme génn naa lu ñu wax dañ koy tuddee comme sànni xeer waaw te vraiment bugguma loolu mais je sais que ni daal sentiratuma sama bopp doxul surtout à Diourbel parce que en 2009 dañu rayante woon pour que un socialiste dirige la commune mais malheureusement amul bilan waaw malheureusement bugguma ci duggaat parce que comme c'est déjà passé donc loolu moo ñu motiver ba ñu créer suñu mouvement pour xeex développement Diourbel léegi xam nga Diourbel moom mais nag dafa am loo xam ni nag Mame Diarra man ànduma si du Diourbel rek mooy kumba amul ndey si réew mi tey boo demee Tambacounda boo demee Kédougou boo demee Koumpentoum foo dem si biir réew mi mais da ngay gis ni que foofu jàppandiwul tey du Diourbel rek Diourbel gaa xam nga keroog bi fa amee conseil des ministres délocalisé bi mu fa amee kenn mënu fa fanaan kenn mënu fa lekk kenn mënu fa naan xam nga loolu tam day wane ni Diourbel moom maanaam njaareem naka sudul noonu fa am d'accord parce que loolu moom man lu daa ma jàpp ni naka sudul noonu la réew moo dëkk boo xam ne tey kilifa wu réew mi mënu faa fanaan mënu faa lekk mënu faa naan dëkk boobu taxawul dëgg la Tunkara njaareem daa dee de dafa dee loolu moo tax nag ñun ñu jóg former suñu mouvement boobu njaareem sa kanam parce que il est temps y a les jeunes doomu Diourbel yu nekk njaareem ñi ngi commencé def descente parce que ci biir injustice boobu ci biir li nga wax sànq parce que Diourbel toujours ba ci sax ñi ñuy affecté soo ñëwee da ngay doxal yoon mais boo demee tuuti rek commencé dawal yoo xam ni kenn mënul comprendre donc yow Tunkara dama lay laaj benn question ci soo ma ko permettre naka nga mën a tuddee nga jël ay nit recruter leen sur des bases très claires ñu am seen décision am seen prise de service am seen note de service chaque fin du mois ñu recevoir seen bulletin de salaire nga bloqué seen salaire depuis décembre 2011 ba léegi. ku def loolu. commune de Diourbel. loolu kan la woon maire Jacques Bodin. oui maire bi moo ko defoon mais actuellement li ci gën a grave mooy dañu xaar ba après les élections locales bi ñuy préparer parce que mercredi la ñu war a installer maire bi voter le nouveau maire ñu profito def affaire mbuxum tànn ci 10 personnes créer yeneen tête yu bees seppi leen sa fay leen seen salaire. waaw xam nga loolu xam nga yooyu dafa doy waar yëfu politique la xam nga Sénégal moom politique ni ñu koy defee fii. daanaka ñun amuñu politique de développement. politique politicienne la ñu am. politique gu galgal politique gu waxante lu ñaaw. malheureusement politique gu defante. ça c'est vrai mais tey xam nga loolu laa wax Mame Diarra ne. politique. du lu bon. ndax politique mooy. liggéey pour defar dëkk ak liggéey pour defar réew. foo mënti dem ci àdduna. loolu moo fa am. léegi nag ni ñu koy defee moom mooy nekk lu baax wala lu baaxul su fekkee politiciens yi ay liggéeykat lañ tey boo demee Allemagne politiciens yi ay liggéeykat lañ boo demee Suède politiciens yi liggéeykat lañ boo demee Japon politiciens yi liggéeykat lañ moo tax réew yooyu dañu baax ñun nag suñu ay politiciens du ñu ay liggéeykat Tunkara loolu garaaw na loolu xew si réew mi de ay politiciens ñu suñu yow da ngay politique xam nga dara est-ce que suñu politiciens yi liggéeykat lañ mais am na ay exception am na ñoo xam ni seen Sénégal moo leen ñor. seen bopp ñoru leen exception nag du defar réew. mais du ñëpp nag Tunkara loo gis rek ci àdduna am na exception. yow politicien liggéeykat nga yow. waaw. waaye léegi njaareem yéen nan ngeen buggee nan ngeen fexee nan ngeen xalaateen ban yoon lay jaar pour mu jëm ci kanam. ban yoon lay jaar ñu aider les jeunes loolu. damay lancer appel ci président de la république. loolu ànduma si Mame Diarra. Tunkara jeunes yi ñoo war a aider seen bopp. si maa ngi ñëw ni ñuy aider seen bopp parce que y a des jeunes comme tey nii bu fekkee permettre nga ma ko il faut ñu laal ci politique yi tey actuellement dañu ne élection locale la ñu passé président mi ngi dàq ne ñi gañewul donc ñun Diourbel su defee loolu du ñu arrangé parce que Diourbel actuellement waroon na fekk heure bi mu am ministre mais malheureusement amul ministre ay 3 directeurs généraux la ñu am vraiment ay jeunes la ñu am engagement non dañ leen a gañe mais nag gañe leen taxul ne dañoo liggéeyul mais nag si liggéey politique moo demee noonu politique la demee noonu y a des règles tamit waaw président nee na ku ñu gañee da lay daax du noonu nag gisee wuñ ko noonu waaw d'accord naa mais moom su fekkee ñooñu d'accord nañ ci règle yooyu
ñu demee règle yooyu bu ñu leen gagné ñoom seen bopp balaa ñu leen di dàq ñoom ñoo waroon démissionner. ah est-ce que d'accord nañ ci loolu attends parce que Tunkara. ñoom d'accord ku nekk xam na non Tunkara loolu moom fekkeewu ma ko mais yow si sa bopp ak ñeneen ku nekk xam na ni compétence politique ak compétence travail du benn. man loolu xam nga loolu yow principe parce que Diourbel tey yow suñu 3 directeurs généraux rek la ñu am. ku ci nekk mooy Moustapha Guèye moo nekk AME Xaasum Won moo yor informatisation bu présidence ak Dakar Dem Dikk Dame Diop donc ñoom ku ci nekk am nga projet am nga ambition te c'est des jeunes yoo xam ni dañ leen gagné. non ñoom seen bopp ñoo waroon démissionner. Tunkara loolu du baax xam nga lu tax man bokkuñu parti man sama mouvement laa yor ñëwuma pour plaider leen wala dara mais je parle pour l'intérêt de Diourbel Diourbel amuñu ministre Diourbel amuñu dara comme li ma la wax sànq ñooy kumba amul ndey ci régime bu ñëw ñu am yaakaar ci président Macky Sall ñooñu nan la ñuy defaree xam nga lu tax nan lañ koy defaree mais ku ci nekk yaa ngi teg sa ay projet am ambition man Diourbel moo ma ñor gis nga su fekkoon ni li ma ñoom amuñu ambition pour Diourbel wala xooluñu lu jëmale Diourbel kanam kon bala ñoo egg foofu ñun ñooy njëkk a crier na leen. non mais par exemple su leen dàqee moom mooy gérer informatique gu kii léegi loolu moom. nan la siy defaree Diourbel. ah si. parce que moom cëram mooy lijjanti informatique bu réew mi lu tuuti mais nag am na ay projet yu mu taxawal. waaw projet war na ko mun taxawal fekk sax nekkul directeur général. waaw mais bu fekkee nag dañ koo génne fa mu nekk. président dooleelu ko. wax dëgg yàlla Tunkara nag feccum liir nag bu neexee ndey ja dafa jàpp ca mag yi ni ngeen koy doxal ni ngeen koy jàppee lii du dem parce que su fekkee ma jox la benn exemple tey boo demee Diourbel yow c'est sûr que ni di nga fa romb dem Touba tey boo doon dem Diourbel dafay lëndëm tilim ku romb Diourbel doo nawloo waa Diourbel tey actuellement même pas yi ñemewuñu woon a dem ci jàkka yi parce que dañ doon ragal tellement que dafa lëndëm mais tey Moustapha Guèye bi mu nekkee fi mu nekk yàlla suturaal na ko mu ñëw Diourbel tey boo rombaatoon léegi Diourbel mais da ngay kontaan parce que dafay mel ni comme bëccëg fu la neex nga aw moo fa def lamp yépp nu mu ko defee waaw dafa ñëw doole ja ko yàlla jox président dénk ko ci loolu la ñëw nag xëy na ñëw xool na mu def ba leeral Diourbel te xam nañ ni moonte lamp ya fa nekk yépp moo ko taal problème mu transport ñun am nañ ko Dame Diop actuellement mi ngi teg projet yoo xam ni waxuma Dakar Dem Dikk mais Diourbel Dem Dikk sax mën na nekk informatisation bi problème mu internet et tout ça actuellement foo taxaw Diourbel da ngay connecté wu sans autant que nga am clé wala leneen. kon daal ñooñu bu ñu leen falee ñoom teg leen fenn ñu ñëw faral seen gox daal. ku nekk nag da ngay defar sa gox parce que Diourbel je crois que Sénégal ci boppam ñoo war a yërëm Diourbel nag. tey président. fu mu doon njëkk a dem tey sénégalais ci boppam ñoo waroon ndax dëkk maam Serigne Touba la. wax dëgg yàlla kon war nañ ko defar war nañ ko wormaal tey force mu renforcer leen au lieu que ñuy dàq man j'aurais préféré bokkuma APR mais tey bu ñu ma doon laaj sama xalaat. j'aurais préféré au lieu que moom mu leen di sanctionner di leen dàq mais na leen forcer à ce que ñu juboo waa APR. loolu xalaat politique la loolu xalaat politique mu structuré par thème. seen parti boobu est-ce que mënati nañ ko si. xëy na demal nga dimbali leen ñu structuré ko ba loolu nga bëgg wax non xëy na bu ñu demul aussi waxuñu dañuy dem bu ñu demul aussi xëy na mën nañu toog am ci suñu xalaat. tey bu jëloon yow dem APR. non Tunkara nag waxuma la loolu. non damay laaj. déedéet demaguma nag dew ma Tunkara lii xew suba non lii xew suba côté boobu moom duma ci avancer parce que lii xew suba yàlla rek. kon suba mën ngaa dem APR. yàlla moo xam Tunkara. ay politiciens yi. de Mame Diarra bés boo fi de transhumé yow dem APR. non bàyyi leen transhumance c'est-à-dire waa APR lu leen di tardeel suba ak luy rey Macky Sall parce que le président Macky Sall wax dëgg yàlla moi j'ai de l'estime non xam nga lu tax c'est notre président non Tunkara c'est notre président non pas galgal non c'est que am na ambition président mu woo la kon déedéet du ma woo mais na am na xam nga tey boo jëlee jeunes yi bëggoon naa lancer appel boobu ñu attirer ci seen attention parce que Tunkara li xew 2012 du bërki démb du bërkaati démb la te la jeunesse dafa am lu ñu jouer